asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Aynou Mady TV comme niñ leen ko waxee woon rek ci liggéeyu tool bi di toolu Serigne Babacar Sy fii ci Ngëriñ tabaarakallahu muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la taalibe yi mu àddam yëpp daje woon fi tey ji waaye ñu ñëw nag ci pàcc bu am solo muy ñii nga xam ni ñoom ñooy jigéenu waañ wi tabaarakallahu ku ni waañ wi sa xel dem ci soxna Umul Xayri Sy bu Serigne Babacar Sy waaye tey dafa mel ni ñun am nañ ay soxna Umul Xayri fii ci Mbuur ki ñu toogal di Adja Ndeye Wali Diop tabaarakallahu ànd ak jigéen ñi ci liggéey bu rafet bu am solo bi kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam Adja Ndeye Wali tool yaa ngi nii tey ñu doon deqi ci teewaayu Serigne Moustapha ak njaboot Seydi Hadji Malick yëpp ak muhaddam yi en tant que jigéen yéen ñiy togg di jox nit ñi ñuy lekk ban yëg-yëg ngeen am ci tool bii nga xam ni mooy toolu Serigne Babacar Sy Ngëriñ. asalaamaaleykum. ñoo ngi nuyu suñu mbokk jullit yëpp di nuyu fédération département de Mbour di ci jiital kilifa yi ko jiite di nuyu suñu sëriñ bi fi jógee léegi muy Moustapha bu suñu papa Abdou Aziz Al Amin di kontaan ci tool bi rek alaaji tool bi liñ ci yëg mooy kontaan dekkal li mag ñi yoroon loolu lañ ci yëg suñu waajur yi yoroon ko di ko joxe ba tey ji mu yëg ci suñun ñun nekk nag jigéen ñi département bi yëpp ànd takk seen ndigg yoru waañ wi ca ruuj ba ci deq bi ba ci jërë bi ba bees bi ba denc ngooñ bi jigéen ñi ñoo yor waañ wi ci suñu doole yi jigéen nag ak suñuy pexey jigéen waaw laajuñu suñuy càmmiñ dara bu ñu xëy seetool daal ñu togg añ loolu dañ leen ko diggoon te yàlla mu ngi ciy dimbali ñu koy sant yàlla bu baax nag di ko sanke suñu sëriñ bi sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala am li nga xam ne moo tax ñuy sonn macha allah dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu Adja Ndeye Wali yaakaar naa ba ñuy ruuj ba léegi yaakaar naa ay weer yu bari la te boobu ba léegi tàyyiwu leen dimanche bu jot ngeen ñëw fi toggal ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool bi añ ndax bu njëkkoon metti woon na dañ naan liggéey ba wàcc jot midi jot ku nekk dem ñibbi sa kër añi ñu ngeen xam ni loolu dafay tardé liggéey bi tabaarakallaahu ban secret ngeen am ci taxawaay boobu nga xam ne daanaka dara faayu ci lépp mi ngi ci tegu ci na mu war a tegoo fa tabaarakallaahu. El Hadji yàgg tàmm koo def rek tàmm dugg waañ tàmm togg fii tàmm togg màkka tàmm joxe ñam xam nga ku kalambay di sa yaay tàmm nga waañ wi ci suñuy pexe man présidente balaa kenn def dara dinaa indi sama doole bopp teg ku ma yaakaar te ngay taaliba Serigne Babacar yi dinaa la ko wax ñu am nag suñu benn jëkkër suñu mag tudd Alaaj Ñang jëlal ñu ndawal en charge jëlal ñu dépasse en charge wàccee ñu ci lu bare ñu ngi koy ñaanal yàlla lu mu man ren bu déwénee yàlla man lu ko ëpp li ki des nag ñu def suñuy pexe jigéen ñi mën a cotiser ñi ñu mën a defal lu baax defal ñu baax samay mbokk it jàppale ma nag samay mbokk jàppale ma lool ma leen siy gërëm waaw ba nga xam ne waañ wi tey dara tardé wu fi démb rek valeur 1 million lañ dugg andi ko rey suñu ñaari nag te xeeb nañ ko te depuis samedi ba mardi ba tey ñu ngi togg te lépp lu jigéen ngi togg rek bu ñu paree nga ne lii moo gën a neex te loolu lépp ci barke Serigne Babacar lañ ko defee. mi ngi noonu ci barke Serigne Babacar xanaa ñu jaajëfal leen jaajëfal comme ni nga ko waxee Alxaaji Ñang bu Adja Maye Sok yal na yàlla guddal fanam. amiin ñoom it yal na yàlla yàggal seen taxawaay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag may wax waa àddina bi yëpp ni moom mi nag sama chéri la xaw ma sëy bi nag dañ koy takk fii ci tool bi wala dañuy dem ba Tiwaawan xalifa bi takk ko fa tabaarakallaahu. nañ takk fi ci tool bi rek. kon defee mooy gën a gaaw loolu mooy gën a gaaw. kon baax na yal nañu yàlla may ñu fekk waat kayaat yu bari. tey nag lan ngay soññu jigéen ñi ci liggéey bi tabaarakallaahu ci liggéey xadara bi fu ñu mën a nekk rek nga xam ni njaboot gaa nga fa ñu mën leen taxawu ci comme ni ngeen taxawoo tey jii waa Mbour. jigéen ñi day tarixa Cheikh Ahmed Tidiane fu ñu nekk rek nañ xam ne liy dëgg rek mooy taxaw suñu tarixa bi taxaw tarixa Cheikh taxaw kër gi ndax ñun kër gi la ñu am tarixa bi la ñu am Serigne Babacar Sy la ñu am ki nga xam ne nag moom ngay sole mbubu moom ngay waaje moom ngay sole daal moom ngay taalal sa oto bu soxlaa war ngaa takku ba dëgër taxaw loolu ñun ñëpp moo ñu motivé ñun ñëpp ñu fi daje ñëpp loolu moo leen fi indi moo tax jigéen ñëpp ñi am seen doole ñëw nañ taal ñi am ceeb andi nañ ko ñi am diwlin andi nañ ko ñi am lu ko ëpp andi nañ ko ñi am nag andi nañ ko ba nga xam ne def nañ solidarité boo xam ne daal ñëpp ñun ñëpp liggéey nañ kon boog man maa ngi gërëm département bi yëpp parce que liggéey bi du liggéey beñu nit ndax lii beñu nit mënu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk liggéey ko ñu ñaan yàlla ñu fekke déwén yu bare amin yàlla nañu yàlla may ñu fekkee déwén yu bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
mbokk téléspectateurs yi lii bokk na ci li ñu leen indiloon fii ci toolu Serigne Babacar Sy ci Ngiriñ sunu tabaarakallahu jigéen bu baax bi di sunu soxna di sunu lépp di Adja Walimatu Diop borom tabaarakallahu ànd dem Makka moo taxawoon tey waañ wi taxaw waañ wi depuis ma ñuy ruuj ba léegi yal na yàlla fay leen ci barke Cheikh Khalifa yal na yàlla fay leen ci barke Cheikh Hadji Malick ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon incha allah ñu topp ko rek mbokk yi ba baa ñuy delluwaat ca kër ya incha allah.